dañoo amoon ndigalu xaar non non jànguñu dama yëgle ni ñaari bunt yi ñu jëloon bu démb bi kañ fexe nañu bokk alhamdulillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim الفصل العاشر في قلاص الذهب ما من قد في ذكر المستهزئين di ci tudd ñan ñoo doon yëjj diine ji ci njalbeen gi di ko sayite Pape Khalifa dama lay abalaat sa téere bi ba ñu pare nga delloo ma ko ah fu naa bañ a def kat am man bi ma demee Mbuur indi naa sama bos ko Pape Diop da koy photo ashaddu muy tudd al aha kañ ñaanoon naa di ñaanu mujj gi la xalias bi moom ñaan gu jëkk gi alxuraan fii la ashaddu fi zikril mustahziina ñi doon yóji yonent bi wa man kaana ak ñi nekkoon ashaddal aza di gën a métti ni ñuy loreli nabi sallallahu alayhi wa sallam wa zikri ak di tudd ta'zibil mustad'afina mbugal gi waa Makka Quraysh daan mbugal ñi nga xam ni ñoo doon mustad'afina min al muslimina maanaam ñi amul woon doole ci jullit yi wa zikri ci bunt bi la mam di tuddee hijratay habshin ñaari gàddaay yi nga xam ni jullit yi defoon nañ ko ñëw fii ci Afrique ci Éthiopie mu ni ashaddu duran ñi gën a tar ni ñu daan lore yenent beeg ñi ko gëm min al aada ci ñi noonu woon diine ji abu lahabin la abdul uzza la tuddoon bàyyi taxu yonent bi la da daan seet salte yi gën a bon mu dajale ko sànni ko ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy jaar moom micro bu baax ah bàyyi sa waay ngi ñëw waa ak ginnaaw saa waay ñëw na baax na al aswadaani ñaari aswad ya benn bi doomu nijaayi yonent bi la woon moo doon al aswad ibnu abdi yaxuusa ibnu wahbin ibnu abdi manaaf ibnu zuhrata kon kooku doomu nijaayi yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam moom moo daan def bu gisee fuqaraul muslimina mu ni ay ñi mu toogandool gaa yi xool leen ñeewaay nee na ñooy buuri addina bi ñi nga xam ne yarisuunal arda yarisuuna mulka kisra wax yu mel noonu
la daan wax di ko yéjjee jullit yi defar ko ñu tam al aswad bi ci des nee na fële la mu ngi tuddoon al aswad ibnul muttalib ak walid ibnul mughira ibnu abdillah ak xaaris ibnu qays ibnu uday ibnu saad ibnu suhm as-suhmi nee na bihimi ci ñoom la bokkoon ak nadr ibnu al-xaaris ibnu alqama ibnu kalda ibnu abdi manaaf ibnu abdi daar ak zuhayr ibnu abi umayya bi tasghiri moo doon mbokku ummu salma ñoo bokk baay atika bintu abdul muttalib ko jur kon doomu bàjjanu yonent bi la abu qays ibnul fakih ibnul mughira nabi wala nubayh ka zubayr munabbih ñoom ñaar alxajjaaj moo leen juróon giir suhumu lañu bokkoon uqbat ibnu abi muayt al-aasi ibnu waa'il wala al-aasi ibnu waa'il bu la neexee nga indi yaa gi bu la neexee nga dagg ko nattal la ci yaa gi abu hakam mu ngi tuddoon amr jullit yi arab yi ñoo ko daan tudde waa Quraysh ci jaahiliya ñoo ko daan tudde abul hakam ndax moo doon seen kilifa bu mu weddee yonent bi jullit yi tudde ko abul jahl ak Mut'im ibnu Uday ibnu Nawfal ibnu Abdi Manaaf ak Ubay ibnu Xalaf moom la yonent bi reyal ci loxoom keroog Uhud Rukaanatu ibnu Abdi Yazid ibnu Hashim ibnu Abdul Muttalib ku noonu woon ak yonent bi la moo daje woon ak yonent bi bëreeg moom yonent bi daan ko Malik ibnu Tulatila ibnu Amr ibnu Xubsaan moom am kannas la woon mu gaa yi dal xiir ci yonent bi muy wax ci moom lu ñaaw Umayyatu ibnu Xalaf mook Ubay ibnu Xalaf ñaari doom bàyyi lañu yoo xam ne ñoo gënoon ci ñi gënoon a tar lu ñuy lor yonent bi lañu bokkoon ñii ma la limal ci kaw ahlul bax yi ñoo doon ñoñ mbewte ga ñoo doon ahlul xazami ñoñ noonoo ga Bilaal nag mustadaafuuna yi ñiy jullit yi nga xam ne dañ leen daan néewal doole ndax li ñu gëm yonent bi Bilaal ibnu Rabaax la alxabshi yaayam a ngi tuddoon Xamaama Abu Bakr na ko jënd mook baayam mook yaayam goreel leen ak Amir ibnu Fuhayr ak Suhayb ibnu Sinaan ar-Rumi ak Aflah Abu Fukayha ak Yaasir ma alihil karami ak njabootam nga moom Yaasir njaboot ga mooy Sumayyata soxnaam sa ci ñi jëkk ci lislaam mooy awwalu shahidatin fil islaam ba ñu koy mbugal
mu sax ci wéetal yàlla Abu Jahl nag jékki-jékki rek affaire bi agacé ko dépassé ko mu jël xeej bi mu yoroon dugal ko ci pëyum ndaw si ba ca biir looloo ko rey ñoom la yonent bi romb ñu di leen mbugal mu ni leen abshiru ya ala yaasirin fa inna maw'idakumul janna ak Abdullahi ibnu Yaasir ak Ammar ibnu Yaasir kadalika bokkoon na ca Miqdaad ibnu Amr ibnu Sa'laba ñu ngi ko gënoon a siiwe nag ibnul Aswad bokkoon na ci ñu daan mbugal Xabaab ibnul Aras ñu ni Xabaab bi tashdidi ibnul Aras baayam nit ku ñuul la woon ak Ummu Ubays ni ki Zubayr am na ñuy wax Unays Banu Zahrata ñoo ko moomoon ak Lubayna am na ruwaat yu ko tuddul di wax jaariyatu Bani Mu'mil moo doon nee na Lubayna la tudd ak Zinniira la ni ki Sikkiina way wee tax moo doon ni Zinniir wa Nahdiyatun ak benn jigéen buñ daan askane giir ga ko moomoon moo tax ñu ne Nahdiyatun mawlaatu Nahdi imi di jébéer boo xam ni Banu Nahda ñoo ko moomoon mook doomam yépp Abu Bakr ne leen a jënd goreel leen benn jigéen bu bokkoon ci Banu Abdu Daar moo leen moomoon Abu Bakr ni yónni leen Abu Bakr romb leen fekk seen sang leen yónni woon jox leen bol ngir ñu dem wali ko mu nga leen di mitital naan wallaay duma leen goreel mukk Abu Bakr ni ko te nga yeeweeku ci sa waat googu mu ni ko yow yeewi leen yaa leen yàq kon goreel leen mu ni ko ñaata mu ni ko nàngam mu ni ko am ni leen gore ngeen te yàlla tax fob bi mitit yi tegaloo ci yeneen ti bekk ñi ànd ak moom azinal muxtaaru yàlla jox yonent bi mu jox leen ndigal ñoom azina joxe ndigal al muxtaaru sayidina Muhammad mi yàlla tànn hijratan ak gàddaay gu ñu war a gàddaay génne ko Makka fi rajabin ca weeru rajab wa li Habshatin jëm Éthiopie loola mu ngi nekk ama xamsin ca rajab ba atum juróom-ñeel ci diine ji ca rajab wa ama xamsin min an nubuwati la yonent bi joxe ndigal ñu def hijra jëm Habsha taalibi salami di fa wuti mucc ak musal seen diine mu ni Abu Bakrin sax ci ñi doon dem la radda dafa wëlbati al atiqa Abu Bakrin jiwaaru xaarisin nekk gu mu nekk sous protection xaaris
moo tax Abu Bakrin demul Habsha mu nga wëlbatikoo bi mu ëgsee barkul xamaat wala barkul ximaat fatxa beeg kasra bi yépp baax na